non c'est que faj bi du force faj bi moom parce que ba ñuy seq liggéey sequñ boo feebaree maa lay faj li ñu seq mooy liggéey la pare nga boo paree ma fay la nga dem xaw ma nag liggéey ba am na fay xaw ma amul fay fekkewu ma ko wax dëgg na yàlla mais en tout cas moom yaa doo comme jéewati kon amu ci lu ko naqari ci jeu bi li ci des nag faj bi du force mais tamit yow bu la yàlla boolee nit ba mu feebar ba moom mu wax ci lamañu boppam ne woo naa ñànk xam nga yaa doo moo wax woo naa ñànk ko jotuma ko ma waar ko jotuma ko moom moo ko wax de moom moo waxaat ne ñànkoo daf maa seetaan moom moo ko wax xam nga loolu moo ko wax ñun du luñu inventé du dara mais côté boobu laay wax ne même nit ki bu fekkee sequ leen faj te am nga porox ndoll wala buntu boo mën a jaar ngir accompagner ko ci wér-gu-yaramam def ko te yàlla rek tax du la wàññi dara comprendre nga waaw loolu la quoi waaw non moom nee na wax na ay kii xam nga wax naa kilifa diine man loolu lu mu wax la mais nekkagul lu ma teg sama bët du dëgg kon loolu mënu maa taxaw fii image la mënu ma koo seede ci loo xam ne mais xam naa ne buntu bu mën a faj booy bi ñaa ko mën na koo lijjanti faj nag ci loxo yàlla nag yàllaay faj mais effort bi ñaa ko mën na ko xam naa nag vidéo bi booy bi njëkk a def wax na ñaa ko nangam ak nangam loolu tam da koy métti ba tax mu taxaw te loolu man it soo ma ko defee dina am tuuti arrière pensée quoi parce que dama naan kii juruma jënd ma moom ma yaa ngi dégg ba may forcer loo xamante ne nii du dëgg wala ba may forcer loo xamante ne nii du force laa ko mën a def kon xëñ na vidéo bi mu njëkk a def moo tax ñaa ko xëñ na mere ko ci loolu ba téye boppam mais àdduna jigéen ni xelam sëggee ni weelam sëggee noonu la xelam sëggee lu mu mënti wax lu mu ñaaw sëggal wax boobu nga accompagner ko te yàlla rek tax suñu borom defal la jàmm ñaa ko nit ku baax la amul benn problème Eva ku baax la amul problème dindi leen saytaan yi dugg seen diggante dindi leen amuñ njariñ te dañ leen yàqal te suba seen dund dafa war a continuer waaw li ñu may xaar mooy en tant que Cheikh Omar ak Daara Xamle ñi ngi pare ay spectacle yoo xam ne la ñu war a génn ñi ngi pare tamit ay tournage yoo xam ne ay série la ñu ngi ci taxaw déjà dimanche bi di ñëw am na ay affaires yu ñu war a liggéey yoo xam ne dañ ko war a yóbbu ci partenaires yi xool naka lañ ciy liggéey ak ñoom pour wane gisaat Daara Xamle ci beneen facette parce que lu toll ci 20 ans boo xoolee chaque jour rek ñun ñu ngi ci kaw côté scène bi côté image bi boo xoolee xëy na par kenn muy génn dem jouer mais ñi ciy génn bariwul léegi nag tey dañu bëgg a taxaw pour tur bi ci boppam def production après ñu génn ko comme ni ko gars yi defee te bu génnee gëm nañ ne dinañ ci am ndam parce que gars yi li ñu def mën nañ ko tax xam nañ fi ñu taxaw quoi macha allah. kàddu gu mujj gi mooy kuy def ci àdduna dimbale nit na nga ko dimbale te yàlla tax ñu joxe ay téeméer joxe 1000 francs joxe 2500 joxe 10 000 joxe 15 000 ñooñu ñëpp maa leen di jaajëfal di leen sant bu baax a baax ci jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ci wopp gi man nag téeméer yooyu. ak 1000 francs yooyu wax dëgg neex yàlla am fierté la ci man quoi parce que bu dul dara képp ku def vidéo wala nga génn def sorti rek ci vidéo boobu nga sukkandiku ngir mën a ñëw wax ci vidéo yaadoo bi wala nga jëf ci kon amaana vidéo boobu amul woon li retourné wu yëpp ñëw du ñëw kon man maa ngi sant yàlla ci côté boobu di gërëm ñu ci def seen alal yëpp saytaane yi dugg ci diggante ñaari nit nañu ci génn feebaru jaamul bi ñuy jàpp ku dem jël sa téléphone vidéo yaramu jaamul bi nañ ko bàyyi ku ci sa yaay feebaroon wala sa papa feebar wala sa mag feebar wala sa rak wala yow doo bëgg ku lay jéemaana ci ay feebar dem fekk nit ku tëdd nga yëkkati yéreem di photo ay fi muy sawee ak yooyu yëpp rafetul nit ki boo ko bëggee dimbale ko te yàlla tax ay média yi amul njariñ bëgg di dimbale nit àdduna bi yëpp xam ne dimbale nga ko wala yow joxe nga ci sa million bëgg nga ñu tudd ne joxe nga sa million kon nga bañ ko joxe moo gën nit ki sooy dimbale nit ki da nga koy dimbale te yàlla rek tax mais dimbale moom da ngay bëgg ñu lay tudd wala nga ciy wanewu sa bopp wala nga ciy bëgg ay buzz wopp jaamur kenn du ci ut buzz ku bëgg wopp boo amee buzz nga dem ci sa mbokk yi nga wut fa buzz man ci li ma gis quoi loolu laa amoon lu may wax wasalaam